gi ñëw na kooru mañam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ mañam nee na day ñam ni jaay ji sonn na waaw waaw ay jëleen ku ñam ma ñam leen ko ku ñam ma ñam lii neex na ku ñam ma ñam kooru mañam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu. ñaax la tuuti xam nga comme ni ma la ko waxoon yow da nga nekk sama nit nekk koo xamante ni ci man kenn nga ci man ndax gis naa ne su ma ñëwee sa kër da nga may solal sama biir bi ba mu fees sama biir bi tey bu demee ba toll nii ginnaaw yàlla yow bokk nga ci ndax xam naa su ma ñëwee sa kër da nga may jox ma lekk bu suur di nga ma jox ma naan ba mandi respecté nga ma jox nga ma cër yaa ngi may jox maa ngi ñam yu baax ah macha allah ba tax na comme ni ma la ko waxoon sama nijaay day takk ñaareel te kassin lay def moo tax ma ne woon nag yow naa la jël nga bokk ci kassin bi ndax man nii di wax yow nii sama nijaay bi mu ne day def kassin bi dama ne ko je suis pas d'accord avec toi suñu duggee ci biir ànd say feem xam nga yaa ma gën a xam say feem mën ngay feem xam nga yaa ngi dégg ah yooyu noonu ngay def say feem xam nga sama nijaay dafa gaaw barde bu fa nekkee di melestu ko naan nii déedéet noonu ah xam nga yooyu noonu ah day tëgg dalay barde xam nga am nga feeling ah sa fante gis nga ni mu baaxee dëgg nga yaa ngi la dëgg nga loolu yëpp dëgg la mayum waaye man xam nga lu ma bëgg li nga wax yëpp am na solo man ko jullite rek laa bëgg man daal na nekk ko jullite rek te man maa yore waaw loolu daal laa bëgg. Là, merci. Ndiaye, ça va? Ça va bien? Mets-toi à place. Ça va bien. Ça va. Ndiaye. Oui. La femme, il faut venir. La bokk ci Kassine quoi. Mais toi, man, je suis pas d'accord avant. Mais le reste, pour l'instant, je suis d'accord. Parce que la femme, il est correct. Coofena, roofena, doorena, xoorena, soorena, ñoorena. Macha Allah, moom ngay neex la bañ nag. Moo tax na ma ne woon naa ko boole Kassine bi. Comme lii dafa bokk say bëgg-bëgg. Mais il faut lire. Hein? Voilà, fii nag lii moo fi am. Il faut lire. Il faut que lire. C'est vrai. Voilà. C'est con. Je suis d'accord. Je suis d'accord. Je suis d'accord avec cœur. Cœur, c'est mon cœur. C'est bon. Mets-toi à l'aise, hein? C'est bon, hein? C'est bon, oui. Oui, c'est bon, ça c'est bon. Ça que c'est. La femme, ça me dit, ça c'est bon, hein? C'est bon. Ça va? Ça va? Donc, tu fais partie du casting, là, on va du casting. Wow. Ok. Bon. En priorité, ton nom? Comment? Sarr. Sarr, hein? Sarr, c'est le nom de famille, quoi, Sarr. Fatou, tu es de quelle origine ou langue? Man ñeeño la. Balla Maysa. Waaw. Mais il faut être Balla Maysa au lieu de Balla Malani. Bala may sa pire. Merci. Ok. Ok. Ah, c'est bon, c'est ça. Ok. Comme ni mu la waxee. Man maa bëggoon loolu. Et puis je t'ai vu. Mais lu ne rek dafa am fu muy tegu. Yow tey boo ñëwoon xam nga sa position. Tu n'es pas premier, tu seras deuxième. Comme li ko wolof di wax ñaareel. Ñaareel. waay c'est tu vois léegi par exemple yow bu ma la doon jox exemple boo ñëwoon nga fekk
fi sa wujju da ngeen def coalition Benno Bokk Yaakaar sa jëkkër c'est une proposition. En deuxième position mën ngeen nekk parti démocratie wala dolécratie nga ñëw imposer sa bopp wane sa bopp sinon aussi nga ñëw Pastefu maanaam xeex pour am sa indépendance xeex pour moom sa bopp tu vois donc yii moo am ma ne woon naa la laaj yow boo ñëwoon tey par exemple lan mooy doon sa position. dëgg la li nga wax moom dëgg la yëpp baax na man li may jiital si wax ji mooy man li ma si gën a intéressé man ki may tànn na doon jullit waaw na jullite rek te man maa yor waaw boobu daal laa jiital leneen li nag damay ñëw rek ñu ànd dooleel la rek waaw dox jàmm. c'est ça dox si jàmm. tu l'as bien dit dox si li la neex. tu l'as bien dit exactement parce que man sama cas du problème seen cas yéen ñi def casting yéenay problème man je suis acteur déjà la première dame est acteur déjà. sama nijaay il n'est pas sérieux quoi gel la indiwaat gel baa ngi ci salle bi. léegi. ah léegi nag. waaw léegi nag yow dafa mel ni yow umpaañ doo jigéen yow umpaañ yow waxuma la dara waaye xale bu jigéen xef yi monte xef yi ba mel ni vampire yooyu quoi ah. Sayer man miis naa loolu baax na. yow nit yow umpaañ da ngaa war di defante am nga loo mën a defantee kay léegi defante. defante pour lan. ah pour lan. pour lan xamoo. déedéet man ma xam sama bopp lu may defante. yow kii xoolal bu ne ko nii xoolal bu ne ko nii rek mu daal. loolu yëpp amul problème pour sa kaawu nijaay rek. waaw ak mu ko miis Sayer demal bàyyi mu liggéey. ah bàyyi ma liggéey rek. ah. bàyyi ma liggéey. tu as vu nga ñëw si kër yi gis nga li fi nekk gis nga décor bi gis nga peinture bi est-ce que par hasard yow doo ñëw imposer ñu beneen décor nga ne non da lay bëgg damay imposer suma peinture bopp parce que am na fi am na fi Sénégal aawo jaar na fi peinture nu mu ko neexee ñaareel peinture na nu mu ko neexee ba ñetteel bi fi nekk mu ngi peinture boppam yow boo ñëwoon tey par exemple di kii est-ce que da nga indi sa peinture. man nag dafa mel ni peinture bi fekk neex na ma. là c'est bien. lii la léegi yow loo ci bëggoon yow. man kay xam naa ne xaw ñamoon naa sax waaye ñamoon naa waaye dama bëgg ñamaat rek dama des ay ruq rek ruq yi daal ruq yi xaw a des quoi. waaw fees say ruq rek mënta fees waaye jëlal jàpp ko. ma jël yi ma ne nga yokk. ma jël kii moom xool xam nga lu mu bëggoon wala ma dem kéerlu ko. waaye demal def ci lu la neex man sonn naa jox ji de. ba mu bàyyiwoon ak famille yi dugg fii naan dañuy def casting xoolal man gis sama bopp bi ba may xale dama mënoon mbëkk am na ku ñuy wax Thierno Ndiaye yii ba naan xale sax ma daan moytu gis nga femme bi su ma demoon nii rek laa koy dama ko tuuti ah dama doon essayé lan la rek. man la suñu bàyyi fee. ça dafa mel ni sa temps jeex na. tu peux disposer. ok merci dinañ la woo dégg nga. waaw d'accord. on va prendre tes coordonnées dinañ la woo. ok merci. ok pardon Fatou. waaw. on marche du dégagement bu ndaw ma xool benn jaagal. xool damay neex sax. merci ci prolongation. neex na la. ok kon non def man noonu. daf may neex yow fexeel ba mu jaar yoon ci yow rek. lépp dina jaar yoon nag. merci. Oh bien. Maintenant c'est Sayer qui fait les casses. koor gi ñëw na kooru ma ñam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ ma ñam nee na day ñam ni jaay ji sonn